dama am sama xarit ma gej ko deg ma wo ko telephone maniko dom day dama la gej deg mu tontu ma nima man mala mujjona wo maniko dom nday xala yoro jikoy sang munema lan moy jikoy sang maniko jikoy sang moy du fayanto du topante té lu bax lay xey diko def ba jant so lolou moy jikoy sang té mandare gay ñak yoru jikoy sang mi ngi commencé ci defante moy mala mujjé wo wala mala mujjé setti mune ma dom day wax nga ma deug dé maniko bari na and bu takaliko ay téléphone ko takalé moy gejna la dégg yama mu jowo dotuma la wo te fek amana sax kang koy defal xelam sax nekul won ci ne yow ya ko mu jowo mbok yi nañ len yor jikoy sang so toge ba mu yag ko daan deg te degato ko yeketil sa telephone mbok mi gën na la deg ci lo ne mba yaangi ci jam ay yiw re nga fay jele ak tuyaba waye do fa jele lenen luddi limala wax sen telephone yi ngeen di jël di bolé ka ay numéro di bolé ka ay nit ndax lan mala mujjé wo wala diw yeguma wala dama estati xoluko lolu jikoy du jikoy sang dé sang da ngay fekk fu lendeum fekk fu tilim fekk fu tak nga raxas ko balé ko ta lampe yamu lèr lolu jikoy sang defante bi ñu nekké suñu yaay suñu papa yi suñu mam yi xamuñu ko won suñu mam yi dañ dan takké saré dëkk ak dëkk dem séti seen mbokk wala dem séti seen wolleré xoluñu nak ndax wolleré mi ngi leen di gëstu wala mi ngi leen di sétsi wala sétsi wu leen dañuy juggé dëkk rek jël intention rek néna dem séti sama mbokk té dañu né ku jokku mbokk ak jokku kolleré tuyaba ñam tuyaba ja namu tollu ku ko xamone da ngay xey rek yor sa téléphone ko gëjë dégg woko némé ku ko kula wo ak kula wowul yépp nga boole yamalé mbokk nañ ñeen gor gor lu ci suñu digënté mbokk suñu téléphone yi nañ ci wax jamm di ci jeex jamm nañ bayyi topanté bék défanté bi sama mbokk dafa gañu wowoma sa mbokk gañu nga na nono bi sama mbokk gañé wowuma du jikoy sang sang du topanté sang du xol du